kuñ fi recalé parce que loi mi moo la recalé jëlal ànd ak sa dignité nga dem liggéeyi waat xaar beneen yoon. Ousmane Sonko du candidat Ousmane Sonko du candidat loolu la yàlla dogal. asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax ak di like vidéo yi di like gars yi di leen like bu baax a baax gars yi man dafa am loo xam dafa maa jaaxal quoi Abdourahmane Diouf bii nii man yaakaar naa ne ku am sëriñ la quoi ku am gàllaaj la parce que dama koy seetlu moom booy wër bukki bu sàngoo dëru bay dëgg mooy Abdourahmane Diouf mais damay seetlu nag damay gis yenn patriotes yi sax dañ koy tagg quoi man affaire boobu jaaxal na man Abdourahmane Diouf mi am na lu mu takk te booy seet ñu gën a kontaan ci lii ñu jàpp Sonko nii moom mi ci la bokk mais xaw ma lan la man xaw ma dafa am sëriñ xaw ma ba gars yi duñ ko bàyyi xel léeg-léeg sax nga dox ci YouTube bi wala TikTok nga gis benn patriote bu koy tagg xanaa ma leen ne kii di ko bukki bu sàngoo deru bay la lii nekk di xew nii yëpp da cee bég yéen da ngeen koy seetlu rek ci yenn ay sortem yi nga xam ne daf koy faral def yenn saa foo jaar mu lancé benn pic mais dafa am sëriñ parce que am sëriñam moom man dama ko gëm quoi parce que li tax mooy Abdourahmane Diouf gars yi duñ wax ci moom quoi xaw ma nu mu demee noonu wala xaw ma daa amul bayre xaw ma nag moom tamit te pour gars yi wax ci yow moom faaw nga jéem a laal Sonko mais moom xusi na Sonko gaji na ko maat na ko te taxul gars yi wax ci moom moo tax ma yaakaar dafa am sëriñ mënut a ñàkk daal mais moo kii sorewuñ de yàgg a baax sorewuñ c'est que yàgg a baax daa rëy làmmiñ c'est que kineen ki Abdourahmane Diouf naan de la quoi moom day def ci suuf day matt di ëf te yàgg a baax ngaaka la day doog a dugg ci politique loolu kese mooy seen différence. Urgence nationale ndax avion 300 places nga fekk 200 wala 150 xale ci biir yoo xam ne seen billet Dakar Casa Madrid El Salvador buñ fa jógee Managua leen jëm ci au Nicaragua bari na ci force vive. waxuma bëkk ni Nicaragua réew la boo xam ne sénégalais laaj ñu la visa. mais Mohamed mi ngi jar non mais Mohamed mais non premier ministre. xam nga problème bi man li ma si jaaxal. urgence nationale loolu la mais affaire bi. soo ko réglé woon ci 5 ans yi duñu egg si fii. déet man ba mu fi nekkee non bu fekkoonte ni 5 ans yi nga xam ni wax nga ko. waaw nekk ko à la primature. waaw problème yi ngay wax nii. waaw mais foofu lañ doon xaar nga réglé ko. waaw nañu waxtaan. tey maay sa invité du l'inverse. ok comme maay sa invité. may ma it ndax dañoo nekk ci contexte boo xam ne le 25 février soriwul. ah mais non ñu ne gouvernement non bala ñuy xool. bala ñuy wax le 25. nañu wax li ci suñu ginnaaw yaa ko tudd léegi bi ma lay présenté dama la présenté en tant que ancien premier ministre nga ne ma dëgg la. juróomi at def naa ko primature di def ay gouvernement yooyu nga doon def juróomi at mais lu taxoon gouvernement yooyu réglé wuñu problème bii nga xam ne yaa ngi koy wax tey. dañu ne ci xëy ndaw ñi ak ci jafe-jafe yi nga xam ne ndaw ñi ñu ngi koy am. bay jël wolof Njaay nee na waaw. timis teel na wante ci guddi la bokk. boo mayee rek dinañ juboo. acca bismillah. dama ne urgence nationale tey ci réew mi fii réew mi toll waxuma xëy ndaw yi de bala ngay am xëy am métier bala ngay am xëy da ngay am métier loolu ci sama téere bii ma bind mooy le papillon. Donner à chaque jeune africain un métier pour qu'il puisse voler de ses propres ailes. dama ne xale bu juddoo Afrique waxuma sax Sénégal parce que lii ma bind man pour Afrique a tax Afrique jéem a rek gën a góorgóorlu parce que tamit lu buruxlu ku nekk jéem a am na lan la xam pétrole bi que ñu ngi koy séddale. man gars yi bëgg naa laajte benn affaire maanaam gars yi bu ñu waxantee dëgg rek est-ce que politiciens yi ñun jàppewuñ ñu ay xar wala ay bëy wala ay mbaam wala ay mala quoi ñun jàppewuñ ñu nit de bu wax dëgg yàlla parce que ñoom boo xoolee nit ñi communiquer ak sénégalais yi da nga naan waa ñii ay dof la ñuy waxal est-ce que tamit ñun dofuñu quoi benn instant est-ce que dofuñu parce que lii mënul nekk quoi nga jàkkaarloo ay nit yu yor seen xel di xalaat yow nga nekk si benn état nga nekk fa maanaam pendant 12 ans ñu jox la fa nga nekk premier ministre defoo dindiwoo ci réew mi fajoo benn jafe-jafe wu askan bi nga toog ba jeexal après nga ñëwaat taxaw di jéem a ŋàññi a réew.
la candidature déposée de greffier du Conseil constitutionnel, 60 sous francs au moyen de 50 sous francs, plus devant le premier scrutin. Alinéa 2. Toutefois, le candidat décédé, un candidat déposé de nouvelles candidatures, possible de tout moment jusqu'au des villes scrutées. Alinéa 3. mais dañu may ma jooy tuuti. bul yàq émission bi dañuy soo commencé. dimbali ma rek bul yàq émission bi. bu leen yàq émission bi waaye dañuy soo commencé. après nga ñëw toog nga ne yow da ngay jéem a ŋàññi ak di salteel gouvernement ba nga xam ne yow yaa ko jiite woon yaa nekkoon premier ministre bi quoi après yow maanaam nga nekk en l'aise ci li ngay wax. lu tax maanaam man ba loolu il faut que loolu ñu taxaw xoolaat ñun suñ bopp ñun ba xam ñun ñooy dof yi wala politiciens yi ñoom ñoo dof am na ci ko dof moom entre ñun population bi ak politiciens yi yaa dee dof yaa dee dof quoi yaa dee dof la baa ñàkkul ne am na ko dof muy ñun wala ñoom te boo fa muy mujjee est-ce que ñun dofuñu ah sama xel ñaaw na de. parce que ñun li ñuy def dafa yomb torop ku jug daal da ngay ñëw def li lay def après da ngay xaat suba cuubu nag mel du woon yow maanaam man affaire boobu daal sawaay man sama yaram daw na ci Sénégal fi mu toll nii loolu faaw ma doxantuwaat waxtaan ak sama njegenaay waxtaan ak askanu Sénégal waxtaan ak képp ku mat a waxtaanal ñu xoolaat ñun ñooy dof yi wala politiciens yi ñooy dof yi parce que y a des dof entre nous. parce que ñii li ñuy def nii lii kenn xamatul lu mu doon quoi vraiment jàppee wuñu ay nit ay mbala lañ ñu jàppee da ngay nekk si état 12 ans nga xëy suba bëgg a retiré wu ba pare mal ne du woon yow jàkkaarloog sénégalais yi doo am benn problème benn complexe ci li ngay wax quoi non y a problème quoi loolu bu weesoo gars yi Serigne Moustapha Mbacké di ñaankat di fajkatu cosaan boo xam ne képp koo xam ne yàlla dogal na nga am ay jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram wala nga am jafe-jafe ci wàllu ngóora wala yu demee noonu wala nga bëgg a seetlu yooyu yëpp yàlla suñ borom may na ko ci defal na ko ci tawféex goo xam ne macha allah képp koo xam ne daal sa jàngoro yàlla dëppoo la ne la ak moom mu war koo saafara incha allah rek boo leen déggantee yàlla mën na la see defal tawféex numéro téléphone yaa ngi noonu di jàll ci écran bi képp koo xam ne daal. yittewoo nga ko déggante ak moom incha allahu rabbi sa aajo mën naa fajoo ci moom ci kàttanu yàlla ndaxte ñoom ñooy faj waaye yàlla mooy wéral yàlla na yàlla dëppale yéen ak moom muy faj li leen di métti yéen ñi amul lu leen métti yàlla bu leen dara métti parce que Sénégal dañoo war di am jàmm bu leen fàtte nag sama gaay waarima xam ngeen démb sama boisson bi sama jus bi dafa jeexoon ñu indilaat ma ay kees mais kees bi dafa am lu ma ci jaaxal mooy dafa ànd ak ay jus yoo xam ne ananas lu garaaw laa leen di tegal nii ananas laa leen di tegal moom lañ ma indil xaaral ma mos ko ngeen xool. La candidature déposée de greffier du Conseil constitutionnel 60 sous francs au moyen de. boo ko judduwaale wut daal. ma faj la. nga faj ko. ku ko judduwaale nag moom mënu ma ko faj. mënoo ko faj. lu ma mënut dama naan mënu ma ko. képp koo xam ne judduwaale woon néew kattan. mën naa faj. mën naa laa faj biteel bi boo ko jëfandikoo ñetti fan. taxali ko néew kattan. sëñ Moustapha Mbacké di sëtub Cheikh Abdoulaye Mbacké. jus Rima yéen waa Sénégal entreprise bi mooy defar jus 100% naturel yi jus Rima la tudd muy un délicieux mélange de jus locaux avec des ingrédients frais et savoureux lépp di 100% naturel 100% naturel boobu nag la ñu bëgg a préserver ndax suñu yaram lépp lu naturel moo ci war a dugg jus Rima 100% naturel gingembre ci gingembre ba am na ananas am na citron ak ndox donc nga cay dem 100% corossol ba moo daxati 100% corossol ba fu ñu ko yóbbu du taxaw ndax am na meew ak ndox donc nga cay dem jus de tamarin Rima jus de ditax ba jus de buy ba fépp fu ñu ko yóbbu jus de buy ba du des
buy 100% naturel waaye jus Rima bissap ba naanaa lañ ca def ak naturel jus Rima 100% naturel bissap blanc àndandoog ananas lépp naturel jus Rima 100% naturel suñu numéro fixe 33 845 13 13 wala 77 186 64 64 wala 70 607 10 10 wala nga bind ñu mail ñu livrer la en quantité wala nga dugg suñu site www.jusrima.com suñu mail jusrima naturel @gmail.com